asalaamaaleykum mbokki Sénégal man la seen mbokk Ababacar Mboup maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaara li waral ma yëkkati sama kàddu tey waxtu wi moo ko laaj tolluwaayu réew mi moo ko laaj waaye bala ma jëm ci agsi ci wax ji damay ñaan sama kàddu gi képp kuy sénégalais ak foo mën a nekk ci kaw suuf si yàlla defal la jàmm defal la xéewal defal la sutura képp koo xam ni tamit jullit nga yàlla defal la jàmm defal la xéewal defal la sutura sama kàddu tey nag xam ngeen ni jamono ji yëngatu na bari na lool ñoo xam ni ñoo ngi ci ak jaaxle réew mi toll ci ay tolluwaay yoo xam ni jaaxal nañu bari waaye indi na tiitaange ak rëtaange loola nag képp koo xam ni am na lu la boole ak réew mi am nga ci cër am nga ci wàll donte cër yi mën nañu bañ a tolloo kenn ku ci ne sam nar mën nañu ëppante ak keneen waaye kenn ku ci nekk am nga ci cër am nga ci wàll ñun nag li ci sunu wàll def nañ ca lañu man ndax fi mu ne tembe kenn duñu ni ah yéen kat dégguñu leen wala waxu leen ci xew ci réew mi déedéet ay at a ngi nii ñuy alerté ay at a ngi nii ñuy dànkaaf kon nag duñu doon mukk magum xamoon naa ko waaye magum waxoon naa ko kon la ñuy doon kàddu yi nag tey damay njëkk a fàttali rek lu gàtt mooy àdduna moom moo baaxoo yëngu ak dal waaye ni mu doxee yi tamit bokk na ci ni ko yàlla tërale ñu mën koo delloo ci sunnatullahi mooy nit ñi bi nu ñëwee bareegunu xëy na jafe-jafe mënoon naa bañ a am waaye biñ tàmbalee bari ci suuf si di tasaaroo nit ak ni ko yàlla binde ak noot sa moroom daal di tàmbalee juddu nit ñi di nootante ci doole loola ñu mën koo tënk ci ère des tribus ba ñu doxee ab diir loolu am na lu mu jur muy ère des monarchies ngir ña doon noote mujj nañ dem ba seeni njaboot mujj di leen di wuutu te ère boobu dafa mel ni am na jeexit ba tey jii ci kaw suuf ngir bari na ci àdduna foo dem fekk fa ñun la ab buur am na fa ba ci suñu réew mi loolu waruñoo jaaxal ndax Kajoor a ngi fi Bawol Siin Saalum Jolof ak yeneen waalo ba ca feneen fenn fu ci nekk ñu xam ni lu mel nii amoon na fa bi nu doxee ab diir am yeneen coppat yu amaat am yeneen gis-gis yu amaat am yeneen doxalin yu amaat am yeneen nasiin yu amaat ñu jële mbir mi ci wuur yi ak nguur yóbbu ko ci pouvoir boo xam ni dañ koy delloo ci askan wi doon citoyen waaye dootul doon sujet dootul doon ay jaam dootul doon ku ñu njoñ su ko defee yi tamit kani tànn doon seeni surga bu leen di liggéeyal ñu war a teg nag ay wànqaas yoo xam ne ñoom ñooy saytu loola mu war a toll ci ñett muy exécutif parlementaire ak judiciaire loola moom moo koy téye mu doon kon aw res mooy lan li ñëpp bokk la chose publique muy kon bokk république muy li ñëpp maase bokk la chose publique loola nag ñu ni kon faw ñu am nuñu ko nose ak nuñ ko doxale waaye balaa mën a wéy nit ñi li ñu moom ñu mën koo doxalal seen bopp kon faw ñu teg état de droit daan ni kon dañuy xàll ay yoon yi dañuy am ñu ñuy cëral ñu mën koo wote suñ ko wotee am ñu ñu cëral ñu mën koy atte ci turu askan bi su ko defee am keneen koo xam ne dañ koy dénk jox ko suñu kàddu jox ko suñu alal su ko defee mu doxalal ñu li nga xam ne ñun ñëpp mënuñoo maase di ko doxalal suñu bopp lii moom mooy forme organisation bi nga xam ne bees na adduna toll ci foo mën a dem ci adduna bi
ñu bari ñoo ngi ciy tënku Sénégal gi tënku ci ba niñ jotee suñu indépendance ñu ne ñoo ngi koy doxal ay régime yu baree bari nag jaar fi waaye mbooleem régime yooyu fi jaar yépp gis nañ ni la ca ëpp bàyyi nañ fi désolation bàyyi nañ fi njaqare bàyyi nañ fi aw tiis bàyyi nañ fi fitna yu metti yoo xam ni ñi ko yëg mooy baadoola yi nga xam ni la ñuy faral di def régime bu fi jaar rek def nga say milliardaire def nga ay nit ñoo xam ni ñoom ñooy ay intouchable ñoom ñooy ñi nga xam ni dañoo tiim ñi ci des mel ni dañoo nekk di tukki ci gaal goo xam ni warab ya ñu def ci biir gaal ga bokkut dafa am ñu ñu tànn ñoo doon élite bi mën a am lu ne mën a sax sañ lu ne ci biir réew mi sàmb surum gay si ñoom ñu bàyyee leen seen bopp ñu defe seen bopp loolu nag di lu tiis waaye yëmul woon ci loolu mel ni nit ñi tamit askan yi dañuy jël seen alal di ko jëfandikoo ci loo xam ni dellootul ci seen i yitte ak seen i soxla ak seen i bëgg-bëgg réew mi jafe na lool wopp fi faju wa illaa da nga ci ñàkk alal ju bari say mbokk ñàkk ci alal ju bari te nee nañ ëpp na juróom benn fukki at bañ moomee suñ bopp ak léegi léeg-léeg sax nga yor sa alal dem fi barab ñu ni la ay garab amu fi wala xaaral ñu yóbbu la beneen barab nga dem fa te loolu du ñëpp a ko am ba tey jii gis nañ ñu bari ci biir réew mi ñoo xam ni ku fi feebar da ngay dem bitim réew am na ci ñoo xam ne bu ñuy seet seenu yaram sax dañuy dem bitim réew te léeg-léeg ci alali réew mi lañ koy def waaye liggéeyuñ fi lu tax ñu mën a am loolu yii yëpp nag doon ak jeng doon ak tooñ doon violence boo xam ni mi ngi dal ci askan wi rawatina ci ndaw ñi nga xam ni tey ñàkk nañ yaakaar ba di sóob seen bopp ci biir géej gi di fi des mel ni amul ku leen fi nekkal mel ni it amul ku leen war a plaideel mel ni it amul ku war a jël seen défense waaye dañ leen a bàyyee seen bopp di wax tekki teraanga tedd nga te ku ne xam na ni ndawi Sénégal yi day nangu nañoo liggéey ndawi Sénégal yaafusul te desul ginnaaw itam ku mu neex lii ma wax wëral fii ci biir ndakaaru gii mbaa nga génn futul ndakaaru xale yi fenn fu ci nekk ñoo ngay xëñ di tuñ tuñi di wut loo xam ne boobu ba léegi ñoo koy dàq ba xëñ na sax toog di xalamati ak di jëfandikoo seenum xel yombatu leen ngir wut dërëm bu ñu am di ko dàq ba ngoon léeg-léeg ñu seen ko léeg-léeg duñu ko seen mu mel ni lii tamit violence bu ko gën a metti amul ndax nit buy dund am ay soxla am lu gàlloo ci kawam te mënu ci dara te mu ngi teg bëtam kooko ma ngay dund waaye xam nga ni dee na ba noppi te booba jamono am na ñoo xam ne daje nañu paacoo nañu réew mi def ko nagu tong-tong kii jël nar bi kii jël nar bee kaa jël nar beneen keneen jël nar beneen lii la réew mi di dund ca Senghor ci Abdou Diouf ci Ablaye Wade ba ci Macky Sall tey jii mbir yi nag di lu tiis te la koy waral du lu bari la ko waral du lu bari mënees na koo tënk ci juróomi poñ rek benn bu njëkk bi mooy doole ju bari joo xam ne jox nañ ko président muy un régime hyper présidentialiste président mooy buur mooy bummi lu ko neex mooy am lu ko neexul du am loolu jaaduwul ci am réew président bu Sénégal li mu sañ ci réew mi président bu France sañu ko France président bu États-Unis sañu ko États-Unis daanaka ci yenn dictature yi donc la président ba xëy na di sañ li muy sañ fii ci réew mi loolu nag fii mi ngi am nañu wóor nañu coono ak jafe-jafe yi askan wi waxtu wu nekk dañ koy delloo ca gannaaw beneen bi ci topp mooy lan mooy was yi ma waxoon sànq te ñu war a ŋànk mbaar mii di Sénégal di république bi was yi ñaar yi dañoo fënax dañoo nekk rek ci lu weneen wasoo bëgg ci ñoom am ko muy parlementaire bi muy judiciaire bi kenn nattablewul ni dégg nañ fii président mu wax ni am na dossier yooyu maa jël sama conco riig ko ci teg ko ci looloo waral la ca yoon war a def defu ko ci xam nga ni kii day sañ-sañam mooy dox waaye wóor nañu ni bu fekkonte ni réew mu yoon di am la loola moom du ko sañ te du ko xalaat itam ndax moom ci boppam dafa tiimul yoon bay gàllankoor yoon ci mu doxal yoon
gis nañ fi nit ñu ko jege defi njombe defi looxoor wala wax ay njombe mbay looxoor te dara du leen ca fekk loola nag moo jaaduwul ci ab yoon ndax was woow yi daa waroon a dëgër kem na wasu exécutif bi dëgëre ndax yilifu ko te it ku ci nekk sañ-sañu askan wi ngay doxal gis nañ fi tamit waxtu wu ne président yëkkati ab loi jaarale ko procédure d'urgence ñu patam patee ko génne ko mu daal di jàll doon ab loi bu ñuy atte ci askan wi te askan wi bu ñu jëlaloon seen boppam loi ba ci initiative bi ànd sàmm ji koy doxoon danañ ko sànni dellu ko sànniwaat te duñ ko teg ci yoon dañuy jalgati yoon te dara du leen ci fekk ngir lan président loolu la bëgg député yi bañ nañ ba dañoo wax ni président wax na ni fii ak mi ngi fi kenn du dépénaliser homosexualité loolu warta doon aw lay warta doon argument ndax ñoom askan wi lañ fi war a nekkal waaye waruñu fa nekkal parti lii ma wax nag ni mu valable ci majorité bi noonu la valable ci opposition bi ndax dañuy wax majorité mécanique waaye minorité mécanique it am na député bu ci nekk wala jafe na lool la ñuy faral di gis mooy seen taxawaay mi ngi dëppoo ak la seen parti bëgg ak la seen njiital parti joxoñ waaye nag lay njariñal askan wi doonut seen yitte xëñ na ko seen parti gise ci saafara ak na ko seen njiital parti gise ci saafara loolu lañ gën a yittewoo loolu nag daf ñuy wan ni kon nun Sénégal ñaari wos yi amaguñ ko amaguñu ab parlement wala assemblée nationale assemblée de parti moo fi am amaguñu ay ndaw yoo xam ni askan wi lañ teewal waaye ndaw yu teewal ay parti lañu am lii bokk na ci lii indi jafe-jafe yi ndax assemblée bu fekkonte ni mi ngi dox liggéeyam réew mi ñëpp mën nañoo bañ a sonnati ndax moo war a saytu contrôler exécutif bi l'action du gouvernement mi ngi mel ni kon policiers yu doy sëkk nekk ci tali bi chauffeur bu fi jalgati dañ la teg ci yoon assemblée moo war a def loolu waaye assemblée bi defu ko ndax ña fa nekk maay député Abdou Diouf maay député Senghor maay député Abdoulaye Wade maay député Macky Sall lii dañ ko fay dégg kon lii bokk na ci li indi jafe-jafe yi beneen bi indi jafe-jafe yi tamit mooy administration bi nga xam ne dafa waroon a tëdde ndey ji seex moom waru fee nekkal régime waru fee nekkal yi tamit ab nit donte mooy président donte mooy keneen waaye moom askan wi la fi war a nekkal ndax dafay servir république bi administration boobu tey li ëpp ci askanu Sénégal jàpp nañ ne administration boobu dafay jeng lii nag muy jafe-jafe bu rëy ndax administration boobu bu dëgëroon taxaw ci liggéeyal askan wi dong bu boobaa am na dérive yoo xam ne du mën a am mukk ndax muy préfet muy sous-préfet muy gouverneur ak yeneen bànqaas yoo xam ni ñoo ngi ci administration centrale bi ñooña waruñu fee nekkal président mbaa ñu koy déglu waruñu fee nekkal yi tamit ab régime waaye askan wi rek lañu war a servir république bi dong lañu war a servir ñi xam nag luy état danañ xam fii may waxe ak lii may wax ñeenteel bi mooy la hyperpolitisation de l'espace public Sénégal moom bu ñu waxantee dëgg lépp la nit ñi politiqué léegi loo yëkkati ñu politique ko léegi yaakaar naa ne bu noddee sax danañ nañ déglu nodd gi est-ce que nodd gi du waa pouvoir wala opposition lépp lañ politiqué amul luñ fi mën a waxati nit ñi wax ko ci dal te duñ ca dugal politique politiser ko yokk ba détourné mbir ma lii tamit fii yëpp jógewu fi jafe-jafe la parti politique yi nga xam ne ñoo ngi ci biir réew mi mat ñetti téeméer ak nangam ba jëm ñeenti téeméer bokk na ci li ko gën a sabab mooy ku créé parti politique daal di war a mën a taxaw ni nañ ma sedd ci nagu tong-tong wii loolu moo waral coalition yi ngay dégg négociation yi ngay dégg man danaa bokk ci élection yi su ko defee loolu mooy mën a tax boo taxawee ay négociation maanaam kaay jàppale ma kaay ñun nañ koy jàppalante ah yow kat da nga mën a am ministre waaye kii moom du mën a am ministre ndax sa dayo su ko defee ñoon la poids électoral boo xam ne yow nit ñi moomu leen xare woo ba jàpp leen lu dul da nga am ci lu ngeen woo ñu ni gëm nañ loolu ànd ca ak yow nga ne loolu yow mooy sa diisaay su ko defee nga war caa mën a négocier ngir ngay encaisser te lii may wax ñi nekk ci coalition yi xam nañ ko boo bëkkee ci coalition nangam bu weer wi jeexee ñu yónnee la xaalis boo xam ne kon dañ naan la léegi mooy sa wàll ci nag wi
ñi nga xam ne nag am nañ ay ministère wala ci yenn institution république beeg wala ñu jox leen ay ambassade ak ay consul ak nangam ñoom it kenn ku ci nekk jot nga sa cër ci nag wi non pas pour liggéeyal Sénégal kese waaye pour nagu tàng-tàng yi la cay sa wàll te lii tamit sénégalais yi dañ koo war a xam génn ci nax yii Cheikh Anta nag waxoon na lu am solo sénégalais yi nax nañ leen a nax a nax ba ku leen waxati dëgg da nga leen di décevoir da nga leen di bett man de xam naa danaa leen décevoir kon xam naa ni danaa leen bett waaye liy dëgg tey dëgg mooy nax yi parti politique yi defuñu dara askan wi ci boppam ñoo bëgg ku leen nax nit nan lay defaree parti politique ni la man kat dama bëgg a defar réew mi te moom doo nga mënu ko day ànd ak nit ñi di ko def woote ci dara ngeen ñëw wuy si ko waaye wuy si ko da nga naan ko léegi jox ma lu ma kii jox may moyen bu ko defee mu dem négocier ji bitim réew ñu jox ko ay moyen mu ñëw tuur leen ko ah loolu investissement la ña ko jox xaalis ba mayu ñu ko su ko defee bu jotee ci réew mi tamit mboolem lu fi baaxoon mu jox ko ñooñe ndax ñooñe it bokk na ci charte ya taxoon ñu jox ko mooy ñu nit lan moo ci suñu intérêt sénégalais yi nañ yeewu nii ñu bëgg a jàppe politique bi ak nii ñu koy doxalee du noonu citoyens yi ñoo war a doon wuur yi ñooy kilifa yi kon ñoom ku ñu jàppale ñoo war a génn seen déem ak seen i daqaar ni lii lañ bëgg ku ko def gis ngeen Obama niñ ko fale woon waaye su fekkee kenn ku ci nekk da ngaa toog rek ci man kat bëgg na ma laa jàppale waaye déedéet jàppale woo ko baat boobu sax lañ war a bàyyi kenn jàppale wu fi kenn dañuy jàppalante kenn nit mënta defar réew mi ñaar mënuñu koo defar ñett mënuñu koo defar ñun ñëpp ay àndandoo laxasu defar suñu réew mi kon suñ ko tegee ci kaw kay jàppale ma waaw kon da nga koo def mbirum boppam bis bu jotee loola sañ na koo def nagu tong-tong ku ko neex mu séddu waaye loolu lañ war a soppar ñi sénégalais yi nañ yeewu ci loolu lii tamit bokk na ci li tax réew mi tàggatéem bi demul fenn beneen bi ci des tamit te mujj ci muy bu am solo mooy suñu jëmmi constitution bi nga xam ne mooy charte fondamentale bi muy nit ñoo xam ni dañoo bokk ni ñoo bokk seen suuf bokkum ndox dañoo bëgg fu nu jëm ñoo ko bokkule ëllëg léegi nag naka lañ koy doxalee nan la organiser waxtaan ba tënk ko ci ko it loolu mooy la ñu déggoo mooy charte fondamentale mooy constitution lii Sénégal mosuñu koo am mosuñu koo def mësta am ginnaaw mosuñu ko am nag bu ñu bëggee dem faaw ñu toog waxtaani suñu réew mii mel ni nag ñoo ngi soog a jot ci suñu indépendance lii mooy jafe-jafe réew mi looloo waral boo demee ci constitution bi ñu naan la ñun kat keno yi ñu teg réew mi ñoo ngi ko jëlee ji ca France ca xeex ba amoon diggante franc-maçon yeeg buur ya ak église catholique bi fa lañ jëlee suñu ndox mu ni naan fa lañ jëlee yi tamit tànk ak énergie fa lañ jëlee lépp loo xam ne moom moo ni inspiré ngir ñu mën a doxal ngir ñu mën a xam ngir ñu mën a niit suñu lamp ba ñuy niite it foofu lañ ko jëlee muy la déclaration des droits de l'homme et du citoyen de 1789 te booba fekk na la ko jiitu fukki at ak ñett ca gannaaw ba fii révolution torodo am na ñoom Thierno Souleymane Baal def fi loo xam ni buñ doon ay tubaab tey jii ñun duñ leen sañ a tudd sax loolu kon ay jafe-jafe la ci réew mi loolu moo waral boo demee ci article 1 bu constitution bi ñu xam le ni waaw léegi réew mi moom dafa laïque ñu doxaat ba ca biir article 4 ba ñu ni kon mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo war a mën a organiser wu yor seen i daayira muy parti politique ngir mën a yor réew mi mboole seen ñoom ñëpp kenn du ci sukkandiku ci diine dàq nañ ko ak yeneen yoo xam ni mënuma ko wax ba ci article 28 bi nga xam ni xëy na mën naa am ñu dindi ko ñu ni ku mënta làkku français ku mënta làkk mbaa nga dawal ko mbaa nga bind ko kooko it mënoo yor réew mi mënoo koo jiite ay lii ko kasara ay lii ko suufe ay lii ko doyadi mënoo làkk mooy lan ndax français dafa gën wolof dafa gën alpulaar dafa gën séeréer mbaa bambara mbaa joola mbaa mboolem réew yi nekk ci biir réew mi soose ndax daf leen a gën déedéet aw làkk kese la lan moo waral ñu ne kon ku mën làkku jàmbur wële ku ko mënul rek mënoo mën a jiite réew mi loolu gotti nañ suñ bopp sànni nañu mboolem suñuy maam génn nañ ci ñoom ndax jàpp nañ ni ñoom xamuñu dara amuñu woon dara te mënuñoo jëmmal dara lu baax lii mooy li nga xam ne moo gàllankoor réew mii ci sama gis-gis keneen de mën naa gis leneen ndax lii dafay indi ak doyadi nit ki day doyadi boo doyadee nag da nga bazarder sa suuf boo doyadee da nga signé da nga def loi boo war a def boo doyadee da nga signé convention boo war a signé boo doyadee yàlla dana la baaxe ay mbell yoo xam ne nit ñëpp dañ koy wër ci àdduna bi
yow nga jël ko jox ko ba bitim réew saw askan gi toog di xool. mën naa ci lim lu mel ni xool or bee rek xoolal phosphate yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. ba tax na nag man xalaat bi nga xam ni moom laa am mooy man day dafa am lu ma tënk te li ma tënk mooy li sallallahu alayhi wa sallam waxoon sama mbir mii suñu mbir mii ak képp ku ko laaj yelloo woo ko. loolu ma jànge ci it ni wax dëgg yàlla képp ku ni man woteel leen ma yelloo woo ñu woteel la ko ko wax yelloo woo ko yelloo woo ko loolu laa gëm. sama gëm-gëm gi nag mën naa cee juum waaye loolu laa gëm te loolu laa jàpp itam loola waral kat man du ma ni kaay leen woteel ma kaay leen def ma it ab candidat waaye li may wérte wóor mooy réew mi de bu ma ko yoroon juróomi at donc danaa ko teg ci yoon woo xam ne fii insha allahu rabbi kenn dootu ko yàq mukk ndax li ñu war a def xamees na ko. réew mi problème bi ñu am du dara lu dul problème mu nit kese ak nite lii dong la ñu am. réew mi tumranke xam-xam dëgg la naam des na ci wet ndax bari na fi tey ay liggéey yooyu bu ñu ko doon deflu dañu leen jéggaani ko kon xam-xam des nañ ci wet googu. xam-xam yi wax daal moom xam nañ ko am nañ ko muy ñuy wax ci français muy ñuy wax ci arabe muy wax nangam di wax rek moom loolu sénégalais yi am nañ ko mën nañ ko. waaye xam-xam dëgg dafay dañ cee des ci wet googu ba tax na bokk na ci li war a doon suñu priorité mooy d'abord réew mi ñu tëgg suñu charte boo xam ne askan yépp koy waxtaane bois sacré bi église bi jullit ñi mboole seen franc-maçon yi nëbbatu sax ñëpp toog ñu waxtaane réew mi seet charte yi ñu koy teg yoo xam ne dana dëppoo ak nun sénégalais yi nun africains yi loolu benn la. benn li ci defee tamit mooy dooley président ñu wàññi ko folet ko lu ñu ko nag dindi ba mu woyof lool ndax am réew mënta jàkk kilifa mbooloo mu ànd mënta ñàkk kilifa waaye nag sañ-sañ bii mu am ba nga xam ne lu ko neex def lu ko naqari mu bàyyi tamit te dara du ko ci fekk loolu moom dafa war a denc ci réew mi ala kulli xaal. loolu bu defee ba noppi it jëmmi institution yi di assemblée nationale bokk na ci li ma xalaat mooy à partir de élection yi ñu jëm benn parti politique war sa présenter ci assemblée. dañuy seet département yi par rapport ak seeni population ñu ne département bu ci nekk nañu seet ñi leen doy ñu yebal leen assemblée. ñu tàmbalee ko ci koñ yi koñ bu nekk seet ñi leen doy ci góor aku jigéen ak i ndaw koñ yëpp bu ñu dajee tànn ko ci commune ba commune yi nekk ci dëkk département bi bu ñu dajee tànn ko ñooñu daje fal seen i député noonu lañ ko war a defee nga xam ne yëf yi askan wi ñoo ko war a fal ñooñu bu ñu demee danañ fa nekkal ñi leen fa yóbbu te benn parti politique du am influence ci seen kaw ba mën leen a def loolu loo xam ne si du noonu su ko defee président bi dañ ko liggéey loo mu def ko nga xam ne bu fiy ñëw it nekkul ni day ñëw di gérer aku parti waaye poste yi nga xam ne ñoom lañ war a liggéeyee sax dañ koy def ci compétition ñi gën a apte ñoom ñoo koy gérer wurut tappale ak i calcul jóge ci réew mi ba faw réew mi ñu teg ko ci yoon. loolu bu jàllee jëmmi institution yi rawatina justice bii ak nii muy doxee muy magistrat ñëpp a ci yam ñëpp ay tege ci aw yoon ñëpp ay tege ci aw yoon ba nga xamante ni amul kenn kuy sañ ngir jege naa justice wala maa ngi politique ba tax nga yaakaar ne mën ngaa def loo xam ne si dara du la ca fekk. loolu day daal di dañ ci réew mi nit ñëpp maasa yem ci kanamu yoon su ko defee yoon doxal lay yoonam ci sagos boppam te kenn du am ci moom wax joo cee def wala di ñaan njëkk wala di intervenir. loolu dafa mënul ñàkk ci réew mi ngir ñu mën a dem ndax yàlla ku bëgg justice la yàlla ku bëgg justice la. loolu bu amee ba noppi danañ ci tegaat yeneen loo xam ne moom priorité lay doon mooy la formation des jeunes ndaw ñi alali réew ñëpp bu ñu koy dajale dañ koy dajale ci ndaw ñi ñu investir ci ñoom ñu dem jàngi. exemple bi pays asiatique yi wane nañ ko ñu jàngi xam-xam yu am njariñ te bàyyi ay investir alali réew mi yëpp ci ndaw ñi la formation def priorité l'artisanat def priorité agriculture bi def priorité élevage bi def priorité la pêche mboolem accord de pêche yeeg ñëpp ñu géej gi ñu bàyyi ko ay at yoo xam ne si kenn du fi dugg naan da ngay napp
lii fi nekk alali sénégalais yi ñoo ko war a jëriñoo ba noppi xalaat ci ñi fi ñëw di def ay contrat de pêche loolu ñu leen ko war a mën a gën a dàq ñu ni tamit lañ koy doyee ñu nit ñu defal ko suñu bopp di ko exporter. autosuffisance alimentaire réew mi nga xam ne dafa am ñu sant Wadd sant Mbay Samb Kebe Silla seetal ma lii Mbay Jaxate ñii nga yor leen ci am réew xam nga ni war ngaa góorgóorlu ba fexe ba ñuy lekk bay regg di naan ba mandi kon loolu yi tamit day doon priorité waaye nag surtout ku wopp da nga faju ki am alal ak ki ñàkk alal moo ci yem comme ni ko occidentaux yi di defe ak tawat ju la mën a dal danañ la faj ba nga wér boo mënta fay état fay réew mi am na alal jooju lii ñuy yàq ci meeting yii lii ñuy def ci enveloppe di ko jox ay ñoo xam ne yayoowuñ ko mën naa régler loolu mën naa régler lu loolu bari na ay multinationaux yoo xam ne ñoom leen di jéggal lañ war a fay ameel ko réew mi ci ay taxes loola mën na loolu ba man lu ëpp loolu lii bu ñu ko defoon ak xëy na fi ma fekk waaye jàpp naa ni lii bu ñu ko defee réew mii ci juróomi at réew mii dana daal di dem ba faw te bu ëllëgee bu malakal mawti ñëwee war ñu yóbbu suñuy xel dana dal ci ñoo ngi bàyyi sunu njaboot réew moo xam ni ak dal mën na fa am jàmm mën na fa am waaye nii ñu ko yore di paacoo alali réew mi di ko saaxee te kenn ñu ne wut a wax di ko séddoo nga xam ni dañuy dem ba da ngay dégg ñoo xam ni sax amoon nañu salaire bu duun waaye dañ naan nañ leen yokkalaat ngir lan am na fu ñu toll xëñ na ci station état bi boo xam ni bëgguñu ñu yëngu kon nañ leen gën a neexalaat su ko defee ñu gënoon di sonn di gën di sonn loolu nag moo war a jeex ci réew mi ba faw lii daal man moom laa ci xalaat te nag gis-gis yi nit ñi am ci yaakaar ni ku mën a yor réew mi mooy ku mën a lakki français wala wax ju bari déedéet tegewul foofu dégg nga ko benn boroom xam-xam wax na ko nee na bañ nañ ko ba ni ñu nose njàng mu kawe mi ci adduna bi mooy fexe ba africain yi moom xam-xam bu am njëriñ duñu ko am loolu moo waral xool boobaak léegi ñoo ngi tendee falu ak taxawaalu Kagame ngi mi nga xam ne mi ngi tàmbalee jóg nañ ma wax fi nekk nii ak xarañte gu mu am ci ay yenn ci fànn ak i pàcc te def njiit li ñu soxla ci moom mooy na jub njiit li ñu soxla ci moom mooy na am pësteef njiit li ñu soxla ci moom mooy na bëgg réewam njiit li ñu soxla ci moom mooy na doylu njiit li ñu soxla ci moom mooy na doon ku mën a toroxlu bañ a jàpp ni moo ëpp ak aw askanam waaye tamit dëgër këcc ci lépp loo xam ne lu baax la loola mu taxaw ca mu jaral ko bakkanam tey bañ a dem di yóbbaale di raw aw askanam waaye tamit ànd ak ñoom ci lépp loo xam ne lu baax la mu ci gisoog ñoom di ko leeralante ñoom ba ñu xam ko loolu ñu mën a defar réew mi ñoo ko mën a bokk te réew mi it ñoo ko bokk mënuñu koo séddoo kon nañ ko bokk defar lii moom mooy li nga xam ne moom laa jàpp di ko xalaat te it di woo sénégalais yépp ñu jóg taxaw ci rawatina ndaw ñi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh